sëriñ Abdou Karim Mbàkke sëriñ Abdou Karim Mbàkke mi ngi gane àdduna ci atum 1916 ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Kajoor di doomu cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ak ku ñuy wax soxna Seynabu Aydara mu ganee àdduna ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor ci atum 1916 di doomu soxna Seynabu Aydara ak kii di cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke moom bi mu ganee àdduna ci atum 1916 ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor waajuram cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ku baax ki sëriñ Tuubaa seexul xaddim la ko yëgal ci njaareem seexul xaddim moo wax ne itam nañ ko tudde Abdul Karim moom sëñ Abdul Karim Mbàkke waajuram wu jigéen mooy soxna Seynabu Aydara moom sëriñ Abdul Karim Mbàkke sëriñ Abdul Karim Mbàkke moom nag am na ñu mbokkal kii di soxna Seynabu Aydara ñu mën cee ràññee soxna Assu Mbàkke bintu soxna Seynabu Aydara bintu cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ak ku ñuy wax cheikh Mouhamadul Fadal Mbàkke ibnu soxna Seynabu Aydara ibnu cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ak seen mag ja ku ñuy wax soxna Aminata Lo Mbàkke bintu soxna Seynabu Aydara bintu cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke ak moom sëriñ Abdul Karim Mbàkke ibnu soxna Seynabu Aydara ibnu cheikh Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke kon nag ñett la bokkal waajur wu jigéen ak waajur wu góor ak moom muy ñeent waaye nag am na ñeneen ñu bokkal waajur wu jigéen te bokkuñu waajur wu góor ñu mën cee ràññee ku ñuy wax sëriñ Mulaay Faal ibnu soxna Seynabu Aydara ibnu sëriñ Moodu Lakseen Faal ak ku ñuy wax soxna Assu Faal bintu soxna Seynabu Aydara bintu sëriñ Moodu Lakseen Faal ak ku ñuy wax soxna Mbuloo Faal bintu soxna Seynabu Aydara bintu sëriñ Moodu Lakseen Faal ñooñu la bokkal waajur wu jigéen te bokkuñu waajur wu góor ak ñaar ñu bokkal waajur wu góor ak waajur wu jigéen muy juróom ak moom muy juróom benn ñépp bintu ak ibnu soxna Seynabu Aydara lañ sëriñ Moodu Lakseen Faal moomu meññ ñi mu bokkal waajur wu jigéen te bokkuñu waajur wu góor doomu Lakseen Faal la Lakseen Faal nag doomu soxna Coro Jóob la mi meññ sëriñ Balla Coro ak sëriñ Cheikh Coro soxna Seynabu Aydara moomu nag meññ kii di sëriñ Abdou Karim Mbàkke bu cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke doomu soxna Assu Mbàkke Kumba Tayba la soxna Assu Mbàkke Kumba Tayba nag doomu soxna Coro Jóob la ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke ba tey soxna Assu Kumba Tayba moomu mi meññ soxna Seynabu Aydara mi meññ sëriñ Abdul Karim Mbàkke moo ku ñuy wax soxna Xari Mbàkke ñoo bokk waajur wu jigéen di soxna Coro Jóob ak waajur wu góor di Maam Mor Anta Sali Mbàkke soxna Xari Mbàkke moom nag lañ jébbaloon sëriñ Mbàkke Buso mu am ci sëriñ Moodu Buso ak ay rakkam ba tey soxna Assu Kumba Tayba moomu mi meññ soxna Seynabu Aydara mi meññ sëriñ Abdul Karim Mbàkke mook sëriñ Cheikh Coro Mbàkke bu Maam Mor Anta Sali Mbàkke ñoo bokk soxna Coro Jóob ak Maam Mor Anta Sali Mbàkke sëriñ Cheikh Coro Mbàkke itam rakku ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim la ndax ñoo bokk Maam Mor Anta Sali Mbàkke ba tey soxna Assu Kumba Tayba moomu mi meññ soxna Seynabu Aydara mi meññ sëriñ Abdul Karim Mbàkke mook sëriñ Balla Coro mi nekkoon rakku ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim ñoo bokk soxna Coro Jóob kon soxna Seynabu Aydara mi meññ sëriñ Abdul Karim Mbàkke mbokkum sëriñ bi la ci wàllu gune ndax waajuram wu jigéen rakk ku baax ki sëriñ Tuubaa Seexul Xaddim la kon Seexul Xaddim nijaayu soxna Seynabu Aydara la doomu soxna Seynabu Aydara bii nag di sëriñ Abdul Karim Mbàkke ak Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag bi mu feeñee jamono ci atum 1916 waajuram Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nag defoon na benn bayit ci moom di ko ñaanal moom sëriñ Abdul Karim moom comme nag ni mu ko defee ci mbooleem njabootam gi ndax kat Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci njabootam gi bari nañu ci feeñ jamono mu jagleel leen ay bayit ngir di leen ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram ak yaakaar jooju mu am ci tur wi mu leen tudde noonee mu ko defee itam ci njabootam ni la ko defee ci Cheikh Abdul Karim Mbàkke ñu teewlu benn bayit bi Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke def ci sëriñ Abdul Karim Mbàkke di ko ñaanal aw yiw akramu salli abadan xalal karimi wa fas bunaya rabbi habdakal karim sëriñ Abdou Karim Mbàkke nag bi mu matee dal nag lii di alxuraanul karim waajuram ci Mbàkke Kajoor la ko dalale alxuraanul karim ginnaaw bi nag la ko yóbbu ci dëkk bu ñuy wax Mbàkkeen Njokk jox ko fa ku ñuy wax sëriñ Moodu Jaara Géy bokkoon ci jàmbaar yi toppoon kii di Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moo ko jàngal lii di alxuraanul karim ginnaaw sëriñ Moodu Jaara Géy ci dëkk boobu di Mbàkke Njokk yóbbu waatoon nañ ko nag ci dëkk bu ñuy wax kër Moor Abdu ci ku ñuy wax sëriñ Moor Abdu Sëy mu wéel fa njàngum alxuraanam ak xam-xamam ci sëriñ Moor Abdu Sëy moomu ci kër Moor Abdu bi muy nekk ci daara jooju sax di kër sëriñ Moor Abdu ci loxoy sëriñ Moor Abdu Sëy mook doomu maam Ceerno Ibrahima Faati bii ñuy wax sëriñ Muhammadan Koso ñoo fa nekk ndoowoon ak doomu Cheikh Masamba Mbàkke bii ñuy wax sëriñ Muhammadan Jobbe ginnaaw bu mu jàngee ba noppi nag la dellusiwaat ci loxoy waajuram ci Mbàkke Kajoor mu wéy nag nekk nag ci loxoy waajuram ci Mbàkke Kajoor ba ni waajuram génnee àdduna ci atum 1936 ñu jël seen lépp nag jébbal seen mag ja di sëriñ Moodu Baara Mbàkke mi njëkk a wuutu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ci toogaayu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke boole koog nag nekk ci daara yim nekkoon di liggéey di Mbàkkeen Njokk googu amoon na daara itim ci dëkk bu ñuy wax Mbàkke Baari ak faneen fu mu amoon
ay tool ak i daara di fa liggéey moom sëriñ Abdou Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke mi ci daara yooyu nag la nekk di liggéey lu fa ñor nag mu yit magam ja sëriñ Moodu Baara Mbàkke mi toog toogaayu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nekk nag rakk ju dëggal ci ginnaaw magam ja ginnaaw sëriñ Moodu Baara Mbàkke nag mu jël léppam nag jébbal sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi nekk ñaareelu xalifa Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke def ko nu raw sax nam defoon magam ja sëriñ Moodu Baara Mbàkke ci ginnaaw sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke ay rakkam wala ay magam yim séqal Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam noonu la leen toppe woon ndax xam na ne Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke rek mooy seen waajur mu bokkoon itam nag ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yi gënoon a nekk mag ndax ginnaaw sëriñ Abdul Aziz Baara kat ci nekkinam sëriñ Abdou Karim Mbàkke mi kat moo magoon ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke yi kon moo toppoon ci sëriñ Abdul Aziz Baara ndax kat sëriñ Abdul Aziz Baara sax wax na ko ci ay jataay di wax ne sëriñ Abdul Karim Mbàkke moo topp ci man mii ñu barkeelu nag ci kàdduy sëriñ Abdul Aziz Baara ci màggal gum ñëwoon di màggaluk Daarul Xuddoos keroog journaliste bii di Moustapha Mbàkke Guèye mi ngi ko doon laaj lan mooy sababu màggaluk Daarul Xuddoos mu koy xamal ne Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke kat mooy ki ko sos Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke nag da koo roy nag ca waajuróom wa Xaadim Rasuul ndax kat Seexul Xaadim ginnaaw bu mu jógee ci tukki bi toog ab diir joxoon na mag ñu ndigal nag ngir ñuy màggaluk fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke itam ginnaaw bu mu wuutoo Xaadim Rasuul toog na ab diir itam jox nit ñi ndigal itam ñuy màggal bis bi Seexul Xaadim ñibbisee ci Tuubaa mu ne am na bis sax ci tundoodi ku ñuy wax Moodu Ase ñëwoon seet si Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke keroog Moodu Ase moom mi ngi doon wax Cheikh Mamadul Moustapha Mbàkke yow yaa wax ne képp ku fanaan si ci màggaluk Daarul Xuddoos suñ borom jéggal na la say bàkkaar Cheikh Mamadul Moustapha ne ko waaw maa ko wax kay maa ngi ko sukkandiku ci mbindum ku baax ki Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim yu bari yu mu bind ci lu mel noonu ci kàddu yooyu daal laa sukkandiku ne képp koo xam ne nii ñëw nga ci màggaluk Daarul Xuddoos gi suñ borom dana la raxasal say bàkkaar ba nga mel ne kuy doog a feeñ jamono sëriñ Abdul Aziz Baara Mbàkke mi ngi wax journaliste bi di Moustapha Guèye di ko wax ne Cheikh Modou Moustapha keroog mi ngi wax Moodu Ase ne Sëriñ Tuubaa Seexul Xaadim nee na kenn ku ne na ngay dara jaale sab sëriñ ni la sëriñ boroom di sàmmeeka wormaale màggal yi nag day firndeel kenn ku ne na ngay dara jaale sab sëriñ màggal yooyu nag day wéy nag ba ci bépp màggal lool moo tax itam nag Cheikh Modou Moustapha yëkkati woon yooyu kàddu bi muy tàggutoo nag ak journaliste bi mi ngi sant nag bu baax a baax rakkam yooyu teewoon nag ca jataay ba ngir ànd ak moom ci màggaluk Daarul Xuddoos googu ma ngay limaale itam nag doomi boppam ya ko fekkee bi muy lim nag ci njabootu sëriñ Abdul Karim ndax boobu fekk na sëriñ Abdul Karim Mbàkke génn àdduna Cheikh Baara Mbàkke mii toogaayu sëriñ Abdul Karim Mbàkke ma nga woon ci jataay ba sëriñ Abdul Aziz Baara keroog mi ngi wax ginnaaw bu mu tuddee turu Cheikh Baara boobu mi ngi wax ne doomu sëriñ Abdul Karim Mbàkke la mi toppoon ci man ñu teewlu kàdduy sëriñ Abdul Aziz Baara yooyu ngir barkeelu ci ndax am bis mu bàyyi ko fii dem fekk sama Moustapha nag xam ne moo ko sosoon ñu fekk fa ko jox Moodu Ase mu di ko laaj moo ko danga wax ne guddeeg bi ku fanaan ci dëkk bi buub ci dara wata tuut yàlla dana buub ci eeg loolu nag mu def dénk waane bi bu yaatu la ndax waane mu ko jële ci waaye seen tubaay ci gën a bari ndax ne ku nekk na màggale ab sëriñ ñoo ko yàlla màgg li mu dara yàlla ab sëriñ ñoo ko yàlla dara jaalam lépp loo xam ne lii ab tool bi bëgg na ko ci daraja wala mu bokk ci njëriñ àddina àllaaxira na ko def sëriñ lu mu ko defee rek yàlla dana ko defal loola gannaaw loolu moo ne bis moom li nga xam ne moo ko woon ñu bari dañ koo xam ndax moo ne bis moo ne Sëñ Tuubaa bàyyi ko woon ci géej gi boo lu yàgg door a santaane màggal boobu ñëw si di ko wax tabaskiyaat bu mu ko defee maa itam bi nga xam ne yàlla bàyyi na ko fi mu toog bu yàgg bu seen bàyyi ko mu toog bu yàgg mu santaane nañ koy màggal nee na ko màggal gi itam ñu yaakaar ne bis bi nga xam ne ci la tàmbali woon ab liggéeyam mu santaane ko nañ koy màggal ku am gàtt say ko ci bu ci nekk lu way am nga di ko ci def ngir màggale ko bis bi ku ci nekk loo ci mën ko def ko ci bis boobu yéen ñu xam ne gannaaw bis boobu nag mën na santaane woola bis bi nga xam ne fiir nag borom nga xam dara jaxase wu borom di ko teral ci jëf ji mu jëfoon mu ne nag kon jëf jooju war na képp koo xam ne ki taalibe nga wala nga def soppi wala nga ku bëgg lislaam soo sañee fekke bis ba barkeelu ci ngan googu ñu ko ganale ñooñu itam waxtu woo xam ne nit jóg na ngir moom te joxe sa wóobu dara
ngan googu lépp luñ ko ci defal dana ci ànd ci ngan googu ci àdduna ak àllaaxira gannaaw loolu nag ñi nga xam ne ñooy suñuy rek ni ñoo nekk ni sëñ Bass sëñ Abdou Khadim ak sëñ Moustapha Mbacke ak sëñ Cheikh Thioro ak sëñ Khadim moom sëñ Modou Bara ak Cheikh Bara moom sëñ Abdou Karim ki nga xam ne moo toppoon ci man ak Modou Bara sama doom ñoo ci des na dañoo am ay gàllankoor ba ak segum xam nga dana ñu wala doo waaye ñu daal ñu fi teew kon nag maa ngi leen dénk ñoom ak taalibe yi ñu góorgóorlu ci màggal gi ci bis bi ak bu fekk yàlla na ñu fi bàyyi ko ñu bañ ko yemal ak dara te xam ne mooy seen bis ñu ngi leen di gërëm di leen sant. kàddu yooyu nag day firndeel ne bi fi sëriñ Abdul Karim Mbàkke bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke di nekk moo toppoon ci ginnaaw magam ji sëriñ Abdul Aziz Baara ndax sëriñ Abdul Aziz Baara kat yëkkati na ko sax ci kàddu yooyu ñu leen doon dégtal topp googu mu toppoon ci ginnaaw sëriñ Abdul Aziz Baara nekkoon itam doomu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke bu mag ginnaaw sëriñ Abdul Aziz Baara tax na itam ci atum 1953 bi sëriñ Abdul Aziz Baara demee Makkatal Mukarramata àndoon ak magam ji sëriñ Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma ci màggaluk Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke googu ci at moom sëriñ Abdul Karim Mbàkke mii sax la Cheikh Abdul Aziz Baara waxoon mu màggal gi booba nag màggaluk Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke ñi ngi koy màggal ci benn fanu tabaski ndax kat ci benn fanu tabaski la Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke génn àdduna te itam ci bis boobu lañ ko daa màggal ci atum 1953 sëriñ Abdul Aziz Baara waxoon na sëriñ Abdul Karim Mbàkke mu màggal gi ndax moom dafa dem Makkatal Mukarrama kon sëriñ Abdul Aziz Baara màggal na benn yoon màggaluk Mbàkke Kajoor ci xilaaf ak sëriñ Abdul Aziz Baara màggal na ko nag ci atum 1953 ci dëkk bii ko sëriñ Moodu Baara bàyyi woon di Taysiir ndax màggaluk Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke kat ci dëkk boobu di Taysiir lañ ko daa màggale ci benn fanu tabaski kon laataa sëriñ Abdul Aziz Baara di ko yóbbu Mbàkke Kajoor sëriñ Abdul Karim Mbàkke màggal na ko ci Taysiir googu benn yoon ci 1953 mooy bi sëriñ Abdul Aziz Baara demee Makkatal Mukarrama mu wéy nag topp ci ginnaaw magam di ko xoole Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke nekkitim jëwriñam sus rëkkitim ci moom noonee mu nekkee woon jëwriñu magam di sëriñ Abdul Aziz Baara itam ni la fonke woon ay rakkam bëgg googu mu bëggoon ay magam ak ay rakkam tax na itam mu am ay turandoo yu bare bari ci ëttub Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke boobu ndax sëriñ Abdul Aziz Baara itam tudde na ko doom ndax sëriñ Abdul Karim Mbàkke bu sëriñ Abdul Aziz Baara mi ngi fi moo toog sax toogaayu sëriñ Abdul Aziz Baara sëriñ Abdul Karim Mbàkke lañ ko tudde sëriñ Abdul Xadim Mbàkke bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam tudde na ko doom ndax sëriñ Abdul Karim Mbàkke bu sëriñ Abdul Xadim Mbàkke bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke mi ngi fi Cheikh Abdul Ahad Mbàkke bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam tudde na ko doom ndax sëriñ Abdul Karim Mbàkke bu Cheikh Abdul Ahad Baara Mbàkke mi ngi fi sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja moom tudde na ko ñetti yoon doom ndax da koo njëkk a tudde ñaari yoon doom ñaar ñooñu génn àdduna mu tuddewaat ko kaneen kon sëriñ Abdul Karim Mbàkke bu sëriñ Basiiru Mbàkke Xujja mi ngi fi di ñetteelu turandoo bopp sëriñ Abdul Karim Mbàkke sëriñ Amar Fall Mbàkke bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam tudde na ko doom ndax sëriñ Abdul Karim Mbàkke bu sëriñ Amar Fall Mbàkke mi ngi fi sëriñ Xaadim Awa Ba bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam tudde na ko doom ndax sëriñ Abdul Karim Mbàkke bu sëriñ Xaadim Awa Ba mi ngi fi sëriñ Moodu Aycha bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam tudde na ko doom ndax sëriñ Abdul Karim Mbàkke bu sëriñ Moodu Aycha bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke mi ngi fi sëriñ Xaadim Mbàkke Moodu Baara di doomu sëriñ Moodu Baara Mbàkke mi njëkk a wuutu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke itam tudde na ko doom ndax sëriñ Abdul Karim Mbàkke bu sëriñ Xaadim Moodu Baara Mbàkke mi ngi fi te sëriñ Abdul Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke lañ ko tuddee ak ñeneen ñu ko tudde doom ci guy mbind googu ku amoon kóllëre la ak ay magam ak ay rakkam ba tax na sëriñ Abdul Karim Mbàkke bari na lool ci guy mbind te lépp nag sëriñ Abdul Karim Mbàkke ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke lañ leen faye wala kañ leen tudde moom lañ ko tudde moom sëriñ Abdul Karim Mbàkke itam noonu ko ay rakkam ak ay magam tuddee doom moom itam noonu la leen faye ndax kii di sëriñ Cheikh Mareem Kebe bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke sëriñ Abdul Karim Mbàkke tudde na ko doom ndax sëriñ Cheikh Mareem mi ngi fi te sëriñ Cheikh Mareem Kebe ibnu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke la ko tuddee sëriñ Mouhamadou Yaddaali Mbàkke bu Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke moom itam tudde na ko doom ndax sëriñ Mouhamadou Yaddaali Mbàkke bu sëriñ Abdul Karim Mbàkke mi ngi fi soxna Fatja Mbàkke bintu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim sëriñ Abdul Karim Mbàkke itam wóllëreem la woon ba tax na itam tudde na ko doom ndax soxna Fatja Mbàkke bu sëriñ Abdul Karim Mbàkke mi ngi fi waajuram Cheikh Mamadou Lamine Baara Mbàkke sëriñ Abdul Karim Mbàkke itam tudde na ko doom ndax Cheikh Baara Abdul Karim Mbàkke mi ko wuutu sëriñ Mouhamadou Lamine Baara Mbàkke mi waajuram la ko fayee ak ñeneen ñu bokkal waajur ñu tudde doom kon sëriñ Abdul Karim Mbàkke ku fonkoon ay magam
magam la ak ay rakkam ndax Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke kat mooy seen waajur. sëriñ Abdou Karim Mbàkke nag ku daa tukki nag la ci biir réew mi ak bitim réew ndax daana nekk itam ci dëkk bii di Ndakaaru daana nekk itam ci dëkk bii di Saint-Louis daana tukki itam ci Afrique ci Mali ak Côte d'Ivoire kon ci réew yi moom daana fa dem lu bare bari di seeti taalibe yi ak di leen nemmeeku ngir jëmmi na Xaadim Rasuul ji. sëriñ Abdou Karim Mbàkke nag mi ngi génn àdduna ci feebar bu ko tëral ci dëkk boobu di Ndakaaru ci hôpital principal bu Ndakaaru ci bëccëgug talaata fukki waxtu ci yoor bëccëgug talaata googu fukki waxtu ca yoor rek moo dëppoo woon talaata ñaar fukki fan ci weeru rajab ci atum 1390 ci gàddaay gi talaata ñaar fukki fan ci weeru rajab ci atum 1390 ci gàddaay gi dëppoo muy mardi 22 septembre 1970 mardi 22 septembre 1970 la sëriñ Abdou Karim Mbàkke nag génn àdduna ci 10 heures ci suba ci hôpital principal bu Ndakaaru ci xilaaf ak magam sëriñ Abdul Aziz Bara Mbàkke mi toogoon toogaayu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke ak ci xilaaf ak maamam sëriñ Abdul Lahat Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim ginnaaw bu mu génnee àdduna nag ci Ndakaaru ci bisub talaata boobu ca alxamis ja nag lañ ko jébbal boroomam ci armeer yu mag yi ci wetu waajuram wa Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke ibnu sëriñ Tuubaa Seexul Xaddiim moo ko taxawu ci bëccëgug alxamis di ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru rajab ci atum 1390 ci gàddaay gi alxamis ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru rajab ci atum 1390 ci gàddaay gi dëppook muy jeudi 24 septembre 1970 jeudi 24 septembre 1970 lañ ko jébbal boroomam ci armeer yu mag yi ci teewaayu nag ki ko taxawu jullee ko di Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke ibnu Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim ak ci mbooleem njabootuk Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke ji ay xalifaam nag nii la tëdd ci atum 1970 ba nëgëni kam faye waajuram wa di Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke ñu koy wax Cheikh Bara Mbàkke bu Sëriñ Abdul Karim Mbàkke moo ko wuutu ci atum 1970 ba nëgëni ñu koy ñaanal moom Sëriñ Cheikh Bara bu Sëriñ Abdul Karim Mbàkke mi toog toogaayu Sëriñ Abdul Karim Mbàkke yàlla na suñ boroom guddal aw fanam te wéral ay cëram te yàggal ko nag ci toogaayu Sëriñ Abdul Karim Mbàkke te guddal nag fanu mbooleem rakkam yi ak nag ñim séqal Sëriñ Abdul Karim Mbàkke moo xam jarbaat sët ak taalibe ak turandooy Sëriñ Abdul Karim Mbàkke yi ak soppe yi Sëriñ Abdul Karim Mbàkke nag ibnu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke nag am na bés buñ koy fàttaliku ci atum 1971 muy ginnaaw bu mu génnee àdduna ba ca déwén sa la Sëriñ Abdul Aziz Bara Mbàkke mi toogoon toogaayu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke foboon rakku Sëriñ Abdul Karim Mbàkke bii ñuy wax Cheikh Abdou Lahad Bara Mbàkke ngir muy taxawu magam jooju di Sëriñ Abdul Karim Mbàkke ci dëkk boobu Sëriñ Abdul Karim Mbàkke nekkoon di Mbàkke njokku màggal gi nag màggal nañ ko ci dëkk boobu ba ci atum 1990 ci atum 1990 boobu nag la fi Cheikh Abdou Lahad Bara Mbàkke bu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke génn àdduna njabootu Sëriñ Abdul Karim Mbàkke nag doog a tàmbalee màggal seen waajur wa ndax kat bu njëkk rakku Sëriñ Abdul Karim Mbàkke bii ñuy wax Cheikh Abdou Lahad Bara moo doon màggal gi ci ndigalul seen mag ja Sëriñ Abdul Aziz Bara ci dëkk boobu nag di Mbàkke njokku ci 1990 nag la taawu Sëriñ Abdul Karim Mbàkke bi tàmbalee màggal gi di Cheikh Bara Mbàkke bu Sëriñ Abdul Karim Mbàkke ci dëkk bu sell bii nag di Touba ci kër giñ jagleel Cheikh Abdul Karim Mbàkke ci guy mbind ci atum 1971 ba nëgëni nag di ñaar fukki fani rajab di bis bi Sëriñ Abdul Karim Mbàkke génnoon àdduna ci lañ koy màggal ñuy ñaan ci doomu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbàkke ja kam tudde woon Abdul Karim Mbàkke yàlla nañu ko yàlla fayal te yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem te guddal nag fanu njabootam gim fi bàyyi ci darajay seen maam ja Xaadim Rasuul lii di jafe-jafe réew mi itam yàlla na ko suñ boroom saafara ci darajay Abdul Karim amiin